centimètres suuf bis ma ko jaayee population su ma wàccewul ma xam bi ngeen ay gor te bis su ma jaayee 5 centimètres suuf keroog yowmal xiyaam même sama turam de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàlla ma ramu ci àjjana ci ndax ñu dañoo woor xalaatuñu ko suñu àdduna ñu dañoo woote rupture Sénégal bu bees am ay nit ñu dignité am ay nit ñu intègre am ay nit ñu patriotique ñun ñii la tey te loolu yëpp luñ ci dara kenn moo ko def suñu mooy le président Ousmane Sonko bu ñu amee njub tey moom la bu ñu sérieux moom la bu ñu amee bonne gouvernance yi président Ousmane Sonko moo tax ñun li lañ bëgg defal Sénégalais yi fayee ko ñu leen sax ñu seen alal ba sama yoon Amérique bii billaahi wallaahi ba sama yoon Amérique bii paye dañu fii dama dégg maa jëlee sama bii avion sama xaalis bopp parce que ñun dañu am métier président Ousmane Sonko ba amul métier doo ànd ak moom politique parce que ba amul métier xaalis askan ngay dundee dafa leer kon nañ dalal seen xel yi ñu xam ne li ñuy def amul sens fii laa ñëw ma nekk le seul maire ci Sénégal ba amagul mairie ci Dakar amaguma mairie fi ma toog nii maa jël sama xaalis boobu ba léegi presque 2 ans chaque weer may fay 450 000 francs pour sauver mairie bi pour mën a sauver Kër Massar et pourtant ci département bi ma nekk dama ngeen laaj payer dama leen laaj le préfet Saïd Fall je dis bien ban maire moo fi nekk le meilleur maire du Sénégal te nangu ñu ma jox sax le meilleur maire du Sénégal ndax man liggéey naa bu am dépassement sama biir compte keroog trésor public démb lañ ma indil document bi ma ñëwee jox ma États-Unis Abou Sam secrétaire d'État moom ko jox te pourtant jël nañ sax ba jox ma 3% ni ma def nga fi 287 millions yoo xam te ni commune bi moo ko am rek dépassement maa li nga liggéey xaalis ëpp na lii ëpp na 287 millions léegi ñun loolu mën nañ ko suñu biir poche su ma neexoon def ay document maa ngi voyagé maa ngi dafa tali sama xaalis bopp maa ngi taal lampe yi yooyu yëpp sama xaalis boobu laa ko defaree fu ne engagé dama jëli ji ko mais parce que dañoo bëgg commune bi am dara dañoo bëgg Kër Massar mën a dem sa bopp ba faw mais malgré tous ces efforts là yéen ñuy traqué yéen ñu def lu bon yéen ñu yéen lu bon yéen ñu bëgg a toroxal ba fan Sénégal lu ñu soxla mooy ñi ay njiit yu mën a liggéey défier naa bépp maire APR bu def ñu lu ñu def damaa juum sax même le président de la République du Sénégal man def naa santé gratuite moom dina dund ba dugg ci biir bàmmeel dugg musal ci àdduna kon du ñu moromam kon président Ousmane Sonko du moromam parce que c'est comme ñu ndaw yi Ousmane Sonko yàgg ñoo mën lool mas maag moom où est 5 milliards lan la fi def ànd ak soxnaam ubbi ay fondation Séddoo Sénégal pas servir mais Séddoo Sénégal ay exonération guddeeg bëccëg ci port bi bi nga cumulé xam ñaari milliards ma loolu dañ ci ñëw yàggatul dara jabar président rek nga doon fi ñu fekk soxal 800 milliards que yow gonto amoo benn background loolu sax loolu Afrique moo tax du mos a développé dafa am loo xam ne dafa war a révolution dafa war a jeex ci Sénégal c'est ses frères ñu ko jël suñu 400 milliards sa jabar jël suñu milliards am fondation bu nekk ci biir port bi di jël suñu exonération guddeeg bëccëg sa beau frère jël suñu 765 milliards le plan décennal Mansour Faye barki démb rapport ñu ku nekkoon épinglé 1000 milliards Covid 19 alors sax ngeen naan ay bëri ngeen bilan scandale ngeen def sax ngeen al askan bi yëpp nawet baa ñi di ñëw toutes les Sénégal dañ souffrir amul benn Sénégalais bu souffrir si nawet bi ñëwaatee amu leen benn programme amu leen dara bala ma demee stade Diamniadio Macky Sall mi mu faloo ba léegi 10 ans da def pouvoir bi benn koñ la dafa benn koñ mu tudd Diamniadio benn koñ def stade boobu ci biir koñ bi stade bi moo gën a seet si Afrique bépp stade bu fi nekk ndax surfacturation lañ xam amuñ benn xel bu surfacturation ak sàcc man amaguma mairie ma nekk le seul maire sans mairie fi ma war def sama mairie man HLM dem parce que équipement lañ ko defoon destiné ko la gendarmerie le général Moussa Fall moo ngi nii moo ko signé dem ni da ko jox terrain anti ci HLM ban jox ko comme station la kon station pompe te ñu amaguñu mairie vous imaginez ça c'est sérieux amul li ñuy wax préviage nii ngeen jël ko document bi bu leen ngeen tasaare arrêté leen li ngeen def s'il vous plaît sérieux leen si li ngeen dégg ngir yàlla bu ngeen defee ñun ngeen ray ñu Moussa Fall yow général Moussa Fall Macky Sall Antoine Diome ak procureur bu mu àndal ci liggéey bi mu def ni bu salte bi tey ngeen jàpp ni bu ngeen ñu reyoon tàggate ñu mbaxal ñu lekk ñu sax du tey projet bi continuer parce que projet bi man ak samay moroomi ndaw ñu mel ni man am dignité gëm Sénégal ñoo koy taxawal te dañ koy taxawal ba àdduna tukki te tey fierté gënu rëy ñu tëj si kaso mu leer na ni sàcc loo xam ne waa da nga xeex bu sa dëkk njàmbaate gën te rëy nga dee ci combat xam te ni sàccoo fenn agressé woo waa da ngaa xeex sa dëkk ba dee ci àddina nga jëm kon nañu leen bàyyi li ñu jëm terrifié nañu mënu lañu terrifié
maa ngi sant yàlla nag bi ma fi ne see fekkul parce que ñaar moon am kaso wala bàmmeel bu fekkee da ngeen ni nag xale yi ngeen di war di jàpp doo ne ci groupe WhatsApp bi di appel à la résistance man Mouhamed Bilal Diatta maa appel à la résistance et nous résisterons et je vais résister catégoriquement bu fekkee nag yéen pare ngeen li ngeen wax dëgg la ci yéen ñun pare nañ ko leen nag laa naqarlu leen nag laa naqarlu mooy la fekk ñu fexe bañ nekk am animosité ñu ne gendarmerie ak police parce que ñu ne ak police ak gendarmerie war ñu am animosité bu mel nii ndax démb rek ndeysaan maa ngi benn vidéo bu dafa sama yaram ci autoroute bi ab oto gendarmerie bu këpp population yi kenn demul sax dimbali leen ndax xol bu am xol bu naqar bi am ci yéen en boobu baaxul gendarmerie ak police suñuy faral ngeen xam leen loolu lu tax ngeen jël ay lacrymogène di ko dóor ci ay kër jàmbur la moo tax ngeen jël suñu booy di leen humilier di leen jël ñu am asthmatique ngeen doole ay rak ba ñàkk seen bakkan fa nga ko teg loolu lan la te li ci gën a metti amul fu ñu mujj mais bu fekkee ne dañoo dem ba loi wala justice dañ ko salfaañi teg ko fële ba lu nit rayee nit bu nekkee nervi bu nit nekk un terroriste bu nekkee lu mu mën ci doon anyway bu rayee nit moom kooku moom mu rey moo perte kon nañ xam ne loi bi dañ ko teg fële te ñu utiliser gatsa je dis bien gatsa dañ ko utiliser parce que bu fekkee bu ñu reyee nit police dafa liggéeyam enquête normale gendarmerie dafa liggéey enquête normale ñu transfert procureur bëgg dafa liggéey enquête normale mu jàpp ko tëj ko amuñu si problème mais mënuñu ñu rey kon ay weñ te ñoom bu ñu jógee di résister nga ne ñu des kaso yi parce que ñoo war appel à la résistance ñun fan lañ nekk constitution sénégalaise lan lay jariñ trop c'est trop c'est trop maa ngi wax ni bépp xale bépp jeune bu nekk Casamance bu nekk Bignona bu nekk Richard Toll bu nekk Saint-Louis bu nekk Thiès ak foo mënti nekk man seen maire Mouhamed Bilal Diatta soxla naa leen ñu waxtaan soxla naa leen ngeen ñëw ñu waxtaan parce que nag l'heure a sonné ñu fakk ñu mën a fas suñu révolution parce que révolution bii buñ ci kenn génne te kenn mënu see terrifier am loo xam ne nag Macky Sall dama bëgg mu dem dalal xelam moom na dem dalal xelam ndax dalal xelam mooy lan jàpp na ni bu tëjee leader yëpp bu ñu ko tey boo tëjee góor yëpp jigéen ñi war takk sa ndigg ba dëgër génn xeex ak yow parce que foofu la Sénégal toll ak yow kon nag wax ji du bëri yéen patriotes yéen laay waxal bëggatuma dégg nit ku taxaw ci biir patriotisme am patriotisme esprit la l'esprit patriotisme toog naan Birame Souleye ñii la Bassirou Diomaye Faye ñii la El Malick ñii la loolu du suñu wax El Malick Birame Souleye Diomaye Faye Abass Fall amuñu seen fay seen taxawaay mën na sëkk la moo tax ngeen nangu ñuy disperser ay Bilal mooy guerrier ay man duma dara fii ñun ñëpp au même pied d'égalité combat lañ am combat lañ ko war a xeex suñu biir nag bu fekkee dafa am ndam loolu nga xam ñoo xam ni présentement nga ko woote ñu nekk ñu si ñun benn bloc lañ ku laal kii laal ñëpp loolu laa fi waxat te mu leer mais waxat nag lu mujj mooy bakki dem dégg naa dañ jàpp Me Adama Sarr doon na nag moom d'accord maa moom lépp ci doxinam d'accord ma ci moom lu bëri d'accord ma ci ak moom waaye maa ngi ko soutenir ci loolu di ko ci masaw ndax la ma waxoon laay waxaat tey département bu Kër Massar bii bépp maire bu ñu fi arrêté man Mouhamed Bilal naa jëfandikoo ak ñoom parce que ñun dañu fal au suffrage universel direct population moo ñu fal kon ni ñu falee Macky Sall nañ ñu respecté leen amul lu ñu mën ci ñun parce que ñoom joxuñu ñu ko poste bi nommé ñu ko mais dañu ko élire nañu respecté cette phrase là bépp maire bu ñu xooxatal fii loolu dafay jeex ndax dañ am ay pouvoir am ay droit am droit de police générale te ñoom seen pouvoir police dafa limité wu kon nañ joxante cër texte yaa ngi fi mais nag les textes juridiques la réglementation les valeurs juridiques la dignité judiciaire tamit lépp ngeen bafoué lépp parce que la moo tax ay wëyu ñoo nekk fër ci ginnaaw di jox ay ordres manifestement illégal ci Sénégal boobu lañ toll tey billaahi wallaahi wa tallaahi Macky Sall Antoine Diome général Moussa Fall bandi ngi àndal yëpp man Mouhamed Bilal nee naa damay résister te képp ku ma gëm képp ànd ak man képp kuy patriote képp ku dëkk Kër Massar képp kuy sénégalais woo naa la pour nga def face Macky Sall woo naa la pour ñu résister. asalaamaaleykum wa rahmatullah